mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo sant nañ suñ boroom mi nga xam ne moo may ku ko soob ak njaboot waaye bi mu la mayee njaboot gi nag dafa laa yëgal ni njaboot gi fitna la waaye fitna googu dina feeñ ci ki nga xam ne dafay taxaw ci àqi njaboot gi di leen ñoŋal ci lépp lu yàqu kooku day sant la koy dolli waaye nag dana nekk fitna dëgg dana alak dëgg ki nga xam ni dafa sànq responsabilité boobu waaye sànq ko ba du jubal njaboot gi ci lu baax bu boobaa nag njaboot gi dañuy mujj nekk mbugal ci moom nekk perte ci moom adduna ak alaxira bëri waa na lool moos koo xam ne am na jafe-jafe àdduna te lëg ko jural mooy njaboot gu jubul rek bëri na jafe-jafe àdduna yoo xam ne bu dara yëngoo sax mu tiit ndax xam na ni ak njabootam yaru leen ci diine te jubuñu kon loolu leer na te bu ëllëgee yomal xiyaam lay gën a metti kon moom ñi ngi julli tey ñaan xéewal ci ngën ji mindeef mi nga xam ni moo wax waajur yépp ni suñu borom teg na leen benn responsabilité bu mag mooy yar seenu njaboot mu ni na ngeen digal seeni njaboot ñuy julli bu nee julli nag dañ ciy lënkale mboolem jaamu yàlla yi nit bu amee njabootam da koy digal muy jaamu yàlla su amee juróom-ñaari at sonn ca commencé muy julli commencé lépp lu baax nga di ko digal lépp lu bon nga commencé di ko tere waaye foofu bul dóor waaye bu amee fukki at mu ni dee leen ko duma ngir mu bàyyi julli wala mu bàyyi benn jaamu yàlla bu ko yàlla sant bu ko bàyyee duma ko su defee dara lu ko yàlla tere duma ko waaye nag mu ni teg ca lan mu ni teg ca nga teqale góor ñi ak jigéen ñi ci tëdduwaay yi kooku tamit dañ cay yëg ni fépp foo xamante ni góor ak jigéen day jaxasoo ci kër buñ amee fukki at da ngaa war a fexe ba góor ña buñ bokk ak jigéen ña fa ñuy foye buñ bokk fu ñuy tëdd buñ bokk fu ñuy jaxasoo ba dañuy gis sax ci exemple bu ndaw rek mag ñi ci kër gi sax na gis koo xam ne jabar soxnas rakkam wala soxnas magam wala soxnas nijaayam ma ngay bëreeg mooman damantey loxoog wiñaarantey loxoog yooyu yëpp dafa xaraam jullit waru koo def ndax kooku daganu la kon waroo laal benn ci cëram ci ay cëram moom it yaramam yépp awra la ci yow waroo ko xool te waroo ko gis kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bu baax a baax yooyu suñ borom tere mooy waral biñ def diñ koy jëf mooy waral problème yi di am ci kër yi ñu ciy dégg loo xam ne ku nekk da ngay dar sa gémmiñ fekk suñ borom tere woon nañu ko bu yàgg waaye suñ borom ne yéen ñi gëm ragal leen yàlla te ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot sawara da ngeen xam ni kat sawara bu ëllëgee ngañ ñi ma koy taal matt ma koy taal du dara lu dul nit ñi ak xeer ñi te dañuy wax ni diwa metti waaye ñi metti dëgg ña nga àllaaxira mooy malaaka ya nga xam ne ñooy gàdde sawara nee na ñooñu day ñu metti lañ ñu tar lañ te ña ngay xaar ki nga xam ni waajulul woon boppam wala waajulul njabootam ci lu baax moo tax Ali ibn Abi Talib daan ni maanaa aaya bii day mooy suñu borom dafa ni na ngeen xamal seen bopp aw yiw te jàngal ko seenu njaboot te yar leen ci diine kon jaamu yàlla yi na ngeen xam ni yitte woo yar sa njaboot yitte gu rëy rëy la laaj war na ci waajur wu ne mu waajal ko bu baax a baax ngir jàkkaarloo yitte jooju rawatina ci jamono jii nga xamante ni mbon dafa tasaaroo maanaam lislaam dafa tumuranke maanaam kenn waxalutu ko daanaka ñi koy waxal sax ay intérêt lañ cay lal boo xoolee waaye itam lépp luy xëcc nit jëme ko ci ak yàqu-yàqu dafa bari lool tey tasaaroo lool kon war nañoo jëmale sunu njaboot góor suñu njaboot jëmale leen fii ñu Serigne Touba joxañ mooy lan Serigne Touba nee na na nga fexe ba sa njaboot gi bu ñu yittewoo lu dul njub bu ñu yittewoo lu dul xam-xam ñu ni ko Serigne Touba bu ñuy fexe suñu njaboot di yittewoo njub fu ñuy jaar mu ni nañuy saxoo di jàng tey nafar la ñuy jàng nañuy góor ba njaboot gi di jàng te la ñuy jàng ñu di ko nafar waaye itam bu ñu bëggee ñu jubit nañuy moytandiku grand place bu bon suñu njaboot di fa dem waaye itam nañ fexe ba ku suñu njaboot di àndal ñu xam kan la mu doon ku ragal yàlla ku koy jëmale ci njub bañ a doon ab kàccoor bañ a doon ku saay-saay ndax dina bëri ñoo xam ñu ngi góorgóorlu seen njaboot waaye koñ ba ñu ne ña nga fay def fréquentation di jëfandikoo aw ñoll di def leneen ak leneen nga toog ni sama yoon newu ci sa njaboot a ngay génn di jaxasoo ak ñoom boo liggéey ñu yàq sa njaboot bu boobaa tamit maanaam kon xool fa njaboot ngay jaxasool loolu tam lu ci am solo la kon yéen soppe yi na ngeen xam ne war na ci kilifa xale bi mu moytuloo ko wor moytuloo ko wax lu dul dëgg boo yoree sa atelier jël sa njaboot andi fa wala sa bitik jël sa njaboot andi fa na nga sóor la ngay wax na nga sóor la ngay jëflanteel ndax bëri na koo xamante ni nii te njabootam mel na neneen ni fekk moo ko jàngal ba mu ko yoree ca atelier ba wala ba mu ko yoree ca bikit ba ndax yaa ngi war ab client mu koy dégg yaa ngi wax lu dul dëgg mu koy dégg su ko defee xale bi day jàpp ni loolu dagan na boo liggéey foofu lay jaar wala ka nga koy jox mu koy jàngal métier tam xoolal jikkoom ndax bu dee warkat wala waxkat lu dul dëgg bu xale bi màggee bu mënee métier mat warkat la cay doon bu mënee métier mat waxkat lu dul dëgg la cay doon وفرقوا بينهم في المداجع كما أنكم مسؤولون عن توجيههم بما يقرؤون من الكتب وما يطلعون من البرامج أيها الآباء إنكم تحرصون أشد الحرص على ذهاب أولادكم للمدارس بدافع الطمع الدنيوي فما بالكم لا تهتمون بحضورهم في المساجد
wa huwa xayrun wa abqa. ayuha al aba udu llaha an yusliha awlaadakum